gannaaw ak gaañu ki nga xamante ne moo di Ngoné Ndiaye foofee nga xamante ne moo di ca Turquie ginnaaw nag li nga xamante ne moo di chirurgie esthétique yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di nemmeeku fii ci réewum Sénégal nag soxna yi di ko def mu mel ne nag ki nga xamante ne moo di kii di Adji Mass yëkkati na ay kàddu daal di xam ne nag lenn loo xamante ne daal kon mi ngi ko dund ni ki jamono jile gannaaw nag bi mu defee li nga xamante ne moo di jëf ju ni mel di chirurgie esthétique moom mi kon nga xamante ne am moo di Adji Mass kon nee na ginnaaw nag bi mu defee opération yi ak yu ni mel ba tax na nag nee na danoon dem daan dundee kon ak jamono ji daal kon dundeewutu ko maanaam dam daan am ci wér-gu-yaram ak lekk nga nga xamante ne daana ko lekk daal nee na lekkatu ko nee daal léegi daal mënut a lekk ceeb mënut a lekk dara li muy lekk li nga xamante ne nag jamono ji moom lay dundee moo di lépp loo xamante ne ci frigo lay nekk rawatina li nga xamante ne moo di fruit ak légumes ak yenn yoo xamante ne daal nee na ñàkk na benn capacité boo xamante daal nekkoon na ci arrière boo xamante ne daal daana ko dundee te jamono ji nag nee na dundeetu ko moom nag nee na li nga xamante ne tamit moo di daal li nga xamante ne moo di ak naanam lépp rek nee na benn kaasu verre boo xamante ne daal ndox la nga def loolu rek la mën a daan ni ki jamono ji la ba tax na nag moom mi ngi wax nag jëmee ci ñi nga xamante ne ñoo di ñu bëgg a def jëf jëni mel ne daal kon risque yi si nekk jamono ji bari na lool donte nag ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg a def nag jamono ji mu ñu wax lu dugg seen i nopp waaye nag lu ca mën di am moom mi daal kon nga xamante ne moo di Adji Mass kàddu yooyu daal yëkkati yéen daal lépp rek kon daal nee na nekk na lu danger nekk tamit loo xamante ne daal baaxul ci kenn rawatina nag ñi nga xamante ne ay diabétique lañ ak ñi am li nga xamante ne moo di ak cancer ñoom nag neen daal jàpp na ne waruñu koo def donte nag moom mi daal def na ko nag waaye nag mi ngi rëcc bu baax a baax a baax ndax daal jàpp na ne lu bare bari daal ñàkk na ko ndax daal conséquences yi nga xamante ne dund na ko nag day ray ñu bari ci ñi nga xamante ne ñoo ko def ki mu mujjee faat kon di ki nga xamante ne moo di Ngoné Ndiaye am mille foofee kon ca Turquie mu mel ne nag moom mi nga xamante ne moo di Adji Mass daal nee na loolu rek kon da koy dund jamono jële nag mu mel ne daal lépp rek kon mi ngi koy wax kon ci benn plateau boo xamante ne dañ ko invité woon moom nag di sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi ngir nag ñu maytu yu ni mel ngir jawatee nag li nga xamante ne moo di chirurgie esthétique bi nga xamante ne jamono jële mi ngi wéy di lëmbe nag li nga xamante ne moo di la toile rawatina nag faatu ki nga xamante ne moo di Ngoné Ndiaye foofee ca Turquie mu ne nag kon kii di Adji Mass yëkkati na kàddu yi mel xamal ko nag mbokki soxnaam yi nga xamante ne ñoom la seqal nag li nga xamante ne moo di mbir mi fii ci réewum Sénégal. Bouba Ndour seqoon na ak journaliste yi ne foofee ca seen web aw waxtaan ba yëkkati woon fa nag ay kàddu jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di Aïssatou Diop Fall ak ki nga xamante ne moo di kii di Ahmed Khalifa Niass kàddu yi ni mel nag la daal di yëkkati daal di koy jëmee ci ñoom gannaaw nag kii di ki nga xamante ne moo di Bouba Ndour kàddu yooyu la nii nag ki nga xamante ne moo di Aïssatou Diop Fall nag ak coow li nga xamante ne amaloon na ko ñi nga xamante ne ñoo di waa groupe Futurs Médias di GFM ñoom ñëpp nag doon jàpp na ne ñàkk compétence nag boo xamante ne waroon ko wane nag ci këru taskatu xibaar ak jëleem moo tax nag mu ñaar di koy fay jëlee waaye nag du lenn loo xamante ne ab ñagas la bu am ci seen diggante ñoom ak ñi nga xamante ne ñoo di groupe Futurs Médias bi le rawati nag moom ñi di Aïssatou Diop Fall moom nag ñeena wàllum frigo bi nga xamante ne nag jamono ji daal mi ngi jaaba jonge ci réseaux sociaux yi nekkul nag lenn loo xamante ne daal moo di kon ñàkk compétence bu ñu seetlu woon ci ab liggéeyam ak nag ñàkk li nga xamante ne moo di crédibilité moo tax nag ñaar koy jëlee woon foofee nga xamante ne nag moo di ca kër gi nga xamante ne moo di groupe Futurs Médias ab bile ndax daal jàpp nañu daal kon kii di Aïssatou Diop Fall amul compétence bu liggéey foofee ca këru taskatu xibaar gile di groupe Futurs Médias waaye nag kàddu yi nga xamante ne yëg na ko nag jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di Ahmed Khalifa Niass nee na nag kon li nga xamante ne moo di am mbéjum karam nag borom moo koy fayut boppam donte nag jox na respect ñëpp waaye nag am na foo xamante ne moom kenn du ko fa dugal te nag du ca wax mu ko jëm nag ci lenn loo xamante ne da koy dugal wala nag sénégalais yi di ko ci ŋàññi ba tax na nag nee na lépp loo xamante ne daal war na ko tontu ci saase moom bu jëlee kàddu moom dana ko tontu ñëpp nag xam nag fi nga xamante ne fa la féete waaye nag moom du bàyyi nag li nga xamante ne moo di jaan dem mu daal di topp ca wati suba di dóor moo tax nag kon ca yi nga xamante ne ñu ngi koy digg nag seen diggante loolu rek kon moo ko waral donte nag jox na ko respecté nag ab sëriñam la waaye nag am na loo xamante ne moom du ko bàyyi mukk nag mu jàll ndax nag dañu leen boole benn plateau ngir nag ku ne di wax li nga xamante ne moo di ab xalaatam moom kon daal du ba mukk nag ki nga xamante ne moo di Ahmed Khalifa Niass moom daal di ko wax lu ko neex te nag mu di ko bàyyi mu doole nag kon
kon moo waral li nga xamante ne moo di coow li di jaay ba jonge kon ci réseaux sociaux yi nag fu nekkoon ñu ne daal di ko dégg moom mi kon di Bouba Ndour yëkkati kàddu yu ni mel foofee ca benn émission bu ñu amaloon foofee ca seen wépp ginnaaw nag bi ñu koy jëmalee kàddu yu ni mel la tontu nag daal di tontu yi nga xamante ne nag moom la wax daal jëm ko ci ki nga xamante ne moo di Aïssatou Diop Fall ak ki nga xamante ne moo di Ahmed Khalifa Niass ci seen coow yi nga xamante ne jamono ji mi ngi caaba jonge fépp nag ci réewum Sénégal rawatina foofee ci CFM di groupe Futurs Médias di këru taskatu xibaar gu ne fii ci réewum Sénégal. lu jooyloo ñu bari ci concert bi nga xamante ne kii di Wally Ballago Seck moom la tëggoon mu mel ne nag li nga xamante ne moo di l'émission bi daal kon nekk na loo xamante ne moo choqué ñu bari nag ginnaaw bi mu wooyee ki nga xamante ne moo di waajuram wu jigéen nga xamante ne nag moo di kii nga xamante ne nag moo di Wally Ballago Seck comme ginnaaw bi la nag mu mel ne ñu bari daal tu nañu fa ay xéewal maanaam ay ronko ñu bari daal wadd na ca loolu nag mu mel ne moom mi daal di majàgg kon daal moom mi la ci way woo xamante ne daal nee nañu nekk na way wu daw yaram wu triste woo xamante ne daal nee na bokk na ci sax ñi nga xamante ne kon ñoo njëkk nag li nga xamante moo di yile jooy di magam wala kon rakkam nekk kon Sidina mu mel ne nag kon moom mi le bokk na nag ci ñi nga xamante daal tuurum xéewal yooyu kon ñoo ca jiitu nee na daal kon li nga xamante ne daal moo di way wa dal gi nga xamante ne daal nembi ko nañu ca waaye nag daw yaram gi nga xamante ne daal daw na ko yaram lool ba tax nag mu indi nag li nga xamante ne moo di mbir mu doy waar foofee ca nag ginnaaw ambiance bi nga xamante daal doon nañ ko ca seetlu mu mel ne daal kon public bi ñu tekk waaye nag indi nag li nga xamante ne moo di ak fàttaliku gu mat sëkk nag jëm ci yaayam jile di nga xamante ne nag moo di Mama Diaga waaye nag lu ca mën di am moom mi daal kon di Wally Ballago Seck kon moom jamono ji daal li nga xamante moo di l'émission bi kon noonu la kon da ko dundee ci concert bi nga xamante ne moo nga defoon foofee ca mu mel ne daal kon nii lañu gis ne nag jamono jile am na fa muy nag loo xamante ne daal kon nemmiku nañu ko ca muy nag way woo xam ne daal doy na waar lool te daw yaram mu mel ne daal kon concert bi nag kon foofee kon da mujjee nag nekk nag ay jooyu triste waaye nag ñi nga xamante ne ñoo yor orchestre bi nag ñoom ñëpp daal jàpp nañu daal ñoom it manqué nañu koo xamante ne daal dootuñu ko amati seen àddina mu mel ne nag daal kon ñoom ñi le ñoo ngi dund nag li nga xamante ne moo di ak ñàkk ku way jur nag waaye nag rawatina ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ginnaaw bi le nag orchestre bi moom mu mel ne nag ñu bari teetuñu seen ronkoñ nag jëm ci li nga xamante ne moo di jooy yeeg yu ni mel ci concert bi nga xamante ne kii di Wally Ballago Seck daal amaloon na ko fokkoon niki démb loole kon daal dañu gis ne nekk na loo xamante ne jamono ji da mooy secouer le toile niki jamono ji waaye nag ci réseaux sociaux yi ñëpp nag di ci yey di yàbbi ngir nag dal gi nga xamante ne bi lépp son daal dal na ko lool mu mel ne nag Seydina moom moo njëkk a tuur xéewal yeeg ñi si des nag kon daal ci topp ngir nag way yu ni mel daal jàpp nañu ne nekk na loo xam ne daal marqué na lool niki jamono ji sëy ba tas na bu doon ab sëy la diggante Mina Sèye ak ki nga xamante ne nag moo di artiste bii nga wuyoo ci turu Bass Thioung ak ki nga xamante ne nag moo di Sibirou Faye moom nag nekkoon ki nga xamante ne moo di ki ko doon jàppal tànk ni ki jamono jële nag ci li nga xamante ne moo di ab carrière am di Sibirou Faye moom daal mu mel ne ménagère am bi nag dañuy daal def li nga xamante ne moo di séparation ginnaaw nag ay information yoo xamante ne jëlee nañ ko nag ci kawteef mu mel ne kon Sibirou Faye daal dafa nag seere li nga xamante ne moo di carrière groupe ki nga xamante ne moo di artiste bi di kon Bass Thioung ba jamono ji nag ñun amal nag benn relation boo xamante ne nekkoon relation bu sincère nekk nag lépp loo xamante ne daal xarit dana ko defal moroomam daal ñoom ñaar ñee nee nañu dund nañu ko waaye nag jamono jile li nga xamante ne nag moo di li circulé réseaux sociaux yi daal kon moo di kii di Bass Thioung daal moom nga xamante ne nag takk na kon beneen femme di nag Fatou Ndiaye ñu li bekkoon nag benn influenceuse nag jëm na jële nee nañ daal kon moo tax kon lu ci bari daal am na ci nag ci diggante bi waaye nag nekkul mu nag moom mii di Fatou Ndiaye kon moo waral diggante boobule daal di jeex waaye nag nee nañu li nga xamante ne nag daal ñoom la xew nag ci seen diggante daal moom taxewu ca laalewu ca nag waaye daal nee nañu seen diggante boobule kon jeex na ci fàttali nag ñoom ñaar ñi daal nee nañu amoon nañu li nga xamante ne moo di ami d'enfance maanaam daal nekkoon nañ ay xarit nag depuis bi nga xamante ne nekk nañu ay tout tànk kon ba jamono jile mu mel ne daal nee nañu daal am ay années yu bari kon ànd nañu ko defandoo nañ lu ne am nañ tamit ay duo yoo xamante ne daal inséparable la woon waaye nag mu mel ne kon diggante bi daal kon jeex na loolu kon daal dañu xamle loolu nag kon nañ ko publier directement ci li nga xamante ne moo di ci réseaux sociaux yi nag nit ñu bari daal di ci jot di diggante ki nga xamante ne moo di Bass Thioung ak Sibirou Faye mu mel daal kon ménagère am bi nag ak ki nga xam moo di artiste bi daal seen diggante kon mujjee naa jeex loolu kon la ñu xam ne ni ki jamono ji daal muy situé la toile
ci li nga xamante moo di ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw nag xibaar bi mu jubee am na ñu bari nag ñoo xamante daal kon loolu metti na leen, waaye nag mbir mi moom mujjee naa am te noonu ne rek kon la amee ni ki jamono ji jaajëfal nañu leen yéen ñi nga xamante ne yéen ñu topp saa su ne ci suñu site bi di Rewmi Média. ñu leen koy faral di waxee bu leen fàtte abonné te partagé te aimé vidéo yi, dana yokk dalee page bi waaye dana tax lépp loo xamante ne am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot.